ginnaaw si ne gaynde yi kenn ku nekk si ñoom bu mu jógee fi nga xamante ni mooy seen club ñëw Sénégal def fi ay entraînement fële ci stade Lat Dior booloo nañ doon benn dem seeti ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi Macky Sall mu jël li nga xamante ni mooy suñu kaaraange mooy suñu doole mooy li nga xamante ni moo ñu représenté fépp fu ñu mënti nekk mais drapeau du Sénégal ki nga xamante ni mooy Macky Sall jox na ko capitaine bi nga xamante ni mooy capitaine gaynde yi mi Kalidou Koulibaly Macky Sall nag jox na leen li nga xamante ni mooy drapeau Sénégal pour ñu mën a dem fi nga xamante ni mooy Cameroun mais boole na ci nag di leen yedd ñaax leen dolli leen li nga xamante ni mooy doole ak jom dem jëli coupe bu ñu moom soxlawuñu lu dul coupe bi soxlawuñu lu dul yëkkati li nga xamante ni mooy trophée bu gën a màgg fii ci football Afrique soxlawuñu football bu rafet soxlawuñu leen coupe rek lañu soxla ni ngeen mën a def daal ba indi ko fii ci Sénégal daal amaana dinañu gënal. Suñu gaynde nag dem nañ fi nga xamante ni mooy Cameroun pour jàkkaaroo ñi nga xamante ni ñooy doomu Afrique yi pour mën a won leen seen doole ak seen kàttan te bëgg a jëli li nga xamante ni moom lañ moom muy coupe d'Afrique. ginnaaw bu ñu yeggee fi nga xamante ni mooy Cameroun précisément hôtel bi nga xamante ni fële ca Cameroun la nekk ci stade Bafoussam ñi nga xamante ni ñooy suñu gaynde yi def nañ seen tàggat yaram gu njëkk fële ca stade Bafoussam. ginnaaw si naka noonu nag Sénégal bëri na ay blessé nag kenn ku mel ni Krépin Diatta suñu milieu terrain boobu noonu dafa daal di am li nga xamante ne mooy ligament croisé maanaam dafa gaañu bu métti ba mujjewul sax bokk ci liste bi nga xamante ne moom la Aliou Cissé convoqué ci pour ñu ñëw participer si li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique suñ jógee ci ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta dañuy dem si ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr nag clubam ak ñi nga xamante ne ñooy équipe nationale am ñu ngi dem xëccoo pour mu ñëw am mu bañ a ñëw parce que ñi nga xamante ne ñooy waa clubam jàpp nañu ni daal Ismaïla Sarr dafa am benn gaañu bu métti boo xamante sax warul mën a bokk ci li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique mais Ismaïla Sarr nag particulièrement moom dafa bëgg a ñëw bokk ci li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique pour teewal fi nga xamante ne mooy Sénégal tey jii nii ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr ñëw na entraînement jëlaat na entraînement am bokk ak ñi nga xamante ni daal ñooy groupe bi nga xamante ni ñooy groupe Lions yi wala jàkkaaroo ñi nga xamante ni ñooy waa Zimbabwe mais ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr daal du bokk ca boobu match. li nga xamante ni mooy mbas bi gën di yox di gën di dem jàpp si ñi nga xamante ni si ñetti joueurs yi nga xamante ni ñi ngi woon fële ca Palais ba ginnaaw bu ñu fa jógee fële nga xamante ni mooy Palais Nampalys Mendy ak ki nga xamante ni mooy Mame Baba Thiam ak Pape Matar Sarr daal gis nañ ni dañoo mujj am li nga xamante ni mooy mbas bi ba mujj nañ leen sax écarté ci ñi nga xamante ni ñooy équipe bi maanaam fii ba match bii daal di jàll ñoom duñu mën a bokk ci li nga xamante ni mooy ci première match bi amaana ci deuxième match bi nag dinañ ñëw donc mbokk yeeg xarit yi li la ñuy indiloon ci li nga xamante ni mooy xibaaru gaynde yi bu leen fàtte di abonné di aimer di partager loolu mooy gën a yombal liggéey bi wasalaam ñu ngi demaat ci beneen yoon.